asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu jiitu ko di aussi di ko ñaanal jàmm ak wér di nuyu personnel ñi nga xam ñoo boot ci ginnaawam maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si bind ak Soxna Masela di nuyu Soxna Gagne si Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxnaam Aminata Gueye di nuyu Afima Kase Espagne maa ngi nuyu sëñ Asfal di transporteur si ñëbal Asfal bu Al Amin maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite si Amon 5 ak monsieur le maire Madi Ba ñu ngi nuyu soxna yi nuyu dëkkandoo yi di nuyu waa Xombol di leen wax ne aussi comme ma koy fàttali toujours rek ni képp ku ngeen gis muy yor garab di wër ni man maa ko yebal xawma ko man yebaluma kenn yónnuma kenn sama cabinet daal mi ngi Amon 5 foofu lay liggéey fa lay faje ku ko soxla foofu ngay fekk kon te bu ngeen di ñëw ngeen woote jël rendez-vous moo gën comme on ne revoit que sur rendez-vous mais daal ku ngeen gis muy war di yore ay garab boppam lay jaayal man jaayalu ma xawma ko nay leer rawatina boole Ndar gële ak boole Touba Mbacke bal nañu fooy mbubboo tey dañu ñëw si fenugrec nag mu nekk lu doy waar njariñ la foo ko natt weesu na ko mu bokk si xeetu gàncax yi ñuy bay ni ñuy dugub amee njariñ mboq amee njariñ noonu la fenugrec bi muy koy xulba amee njariñ mu ñax xulba xob yi dañ koy boo gisee garab gi xob yi dañ koy wetti di ko def salade comme ni ñuy defaree salade yi dafa baax dafa riche ndax garab gi dafa am li ñuy wax magnésium am phosphore am manganèse am calcium am potassium kon dafa baax si wàllu yax ak sidit dafay am fibre aussi boo koy lekk doo seere lu bëri dafay lay dimbali am na ay hormones yoo xam ay oestrogéniques yu si nekk yoo xamante ni moo tax ñu koy digal léeg jigéen ñi pour seen wàllu cycle menstruel bu irrégulier su cycle bi normalul su règle yi normalul boo ko day jël mën na dimbali bu fekkee aussi da ngay sëy te mënuloo am doom dafay yombal am doom boobu kon baax na si jigéen daf lay dimbali aussi ba bu sa règle di ñëw di metti soo ko day jël dina dindi douleur yooyu ngay gis douleur menstruelle daf koy dindi bu baax a baax a baax day wàcce fièvre aussi pour ñu am grippe bu ko day jël dafay wàcce seen fièvre moom boo jëlee grain yi rek xooj ko si ndox ba mu yàbbi nga naan ndox bi dafay wàcce tàngooru yaram ñi am problème mu karaw ak yooyu seen karaw di dagg ak kii bu ñu ko bëree boole tuuti diw rek diw olive wala diwlin wu gerte bi di ko def diwu bopp si kàttanu yàlla daf leen di dimbali ba boobu dootul leel ñi am leel aussi bu ñu ko bëggee prévenir nañu jël fenugrec lu bëri boo ko dee lekk lu bëri yàlla mën a dimbali ba leel du la gaaw a dal ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax xale yi aussi toll si njànku te seen ween génn dënn bi génnul carrément bu ñu ko dee jël di ko booleeg diwu xabat soda muy leen di gel di ko maase ween bi ko xooj si def ni ndox ma tàng di naan dafay génn say ween keroog maa ngi reetaan sax parce que benn jigéen dafa ñëw ne ma man de sëñ bi da nga ma joxoon fenugrec pour wàllu hanche far muy génn wàllu samay ween mooy dama ween wàññeeku man nag xawma luy wàññi ween lu yokk ween laa xam waaw bu dee bëgg mu yokk daal boobu boo ko jëlee mu yokk waaye lu koy wàññi moom dëgg-dëgg waaye jigéen nag ay ween yu jug tuuti yàqu ko waaw yàqu ko de waaw te góobu ne sa àllaaji bañ na ko it yaakaaruma ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la donc mu nekk lu doy waar nag muy fenugrec boobu ñi nga xam dañ si bëgg yokk wàllu hanche ak fes ak yooyu muy ginnaaw ak wet yi moom nañ ko booleeg sungufu wen ak sungufu ngaw muy le salvador persica bu dee wen bi mooy le pterocarpus erica erinaceus bu ñu amee ñaari sunguf yooyu boole ko fenugrec bi di ko ruy daf leen dimbali même ñi bëgg poids ñi tuuti bëgg yaram mën nañ koy jël ak ñi bañ a am wujju mën nañ koy jël bu yàlla dimbali leen ba bu waa ji génnee buy dox du gestu loolu jar na bàyyi xel aphrodisiaque la nag kon góor ñi mën nañ koy jëfandikoo soo ko day jël daal vraiment néew kàttan du la yeb waaw boo ko day jël daal moom du la yeb de du la yeb ñu bàyyi si xel bu baax a baax kon mi ngi noonu mbir maa ngi noonu fenugrec daal xam naa ne fu lu ñu yàq àpp ay njariñam ëpp na ko question yi ni ñu indi tey ñaar la kii daal nee na moom daal weccu moo ko sonal weccu waaw weccu day bari na ay tegtal lool sax lool
waaw loolu sax mais soo jëlee ngun-ngun wala naanaa bii rek ordinaire bi nga def ko si ndox mu tàng ngay cof rek def si kaasu ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga dëbb tuuti xorom polle def ko si def si kuddu xabut sawda bu ndaw naan ko avant ngay lekk si kàttanu yàlla li nga lekk moom du génnaat kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax xorom polle di wax xabut sawda ak ngun-ngun wala naana. kii daal nee na ay méttitu nopp ko sonal nopp moom li koy faj bari na laaj sax boo ko amee laaj bi rek boo si jëlee tuuti rek faj tuuti rek nga tëpp-tëppal ko xooj ko si ndox di ko toox si nopp bi dafay dindi nopp bi métti soo ko amul nga reenu batanse waaw reenu moom boo ko amee xooj ko si ndox wala reenu naajo sax a gën a ti reenu naajo moom boo jëlee tuuti rek nga tëpp-tëppal ko xooj ko si ndox di ko toox si nopp bi moom bu la jigee mën nga fi jaaree nopp bi métti dootu la yem ñun tàggu fii leen jox naan si meneen jotaay jërëjëf. Right,